ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi tey dañuy ñëw ci dañoo laaj imaamu Saafi'i yu radiyallahu anhu ne ko naka ngay xamee waa dëgg ñi ci jamonoy fitna mu ni da ngay topp maanaam fettuk noon yi ñañu koy diir ñooñu ñooy waa dëgg ñi maanaam noon yi ñi leen déranger nga xam ne ñooñu lañ bëgg mu faatu ñooñu ñooy wax dëgg ñi mu ne nag bu fekkee jamonoy fitna dafa am nga bëgg a xam ñi nga xamee ni ñooy ñu dëggu ñi na nga xool noon yi ñi nga xamee ñoom lañ wiise pour faat leen rek ñooñu ñooy ñi nga xamee ni ñooy ñu dëgg ci àddina bi maanaam ci nii ñu nekkeet ci li ñuy dund ñi nga xamee ne tey ñoo ëpp luñ leen di ŋàññi ëpp luñ leen di xas ëpp luñ leen di sonal da ngay gis ni ñooña ñooy waxkati dëgg yi waaye ñi nga xam dañ leen di raayal di leen tagg di leen lii boo dee xool ñaare daanaka rek safaan ba rek la ñuy wax. ñu waxaat ni laysal matlub an yakuna fi jaybika mushaf maanaam sokkuwuñ ci yow ngay fab ay téere alxuraan di moobali di dajale yu bari te fekk sa jikko ñaaw waaye lu ñuy sàkku ci yow mooy sa jikko maanaam lamboo alxuraan walakin al matlubu an takuna fi axlaaqika ayatun ay yi nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala dajay tagg jikko yu baax yëpp sa jikko nekk ca nga xam ni lii sunu yaay Aysa bañ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikko mu ne mooy alquran kon loolu la ñuy sàkku ci yow waaye du jënd ay kaamil di jënd ay xasiida di denc te fekk sa xol mi ngi tilim laabu waaye luñ bëgg mooy sa xol aaya yu baax yépp mu nekk ca kon bu ko defee lii lañ leen indiloon ñu bàyyi ko xel baax kon daal boo bëggee xàmmee ki nga xamee ni jamonoy fitna am na ki nekk di wax dëgg mooy ki noon yi wiise pour faat ko waaye lu ñu bëgg ci yow it du foog ay téere di dajale ak a denc doonte loolu lu baax la waaye li ñu bëgg ci yow mooy sa jikko lamboo alquran ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.